على من علي ولا سوسدي له كلها من هدايا مدين على من علي ولا سوسدي له كلها من هدايا للتأديب الحديث الثلاثون لموي أديس بنك لمو فانوير عن أبي ثعلبة الخشني جرسو بابن ناشر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال إن الله نقيال تعالى فرض فرطالنا فرائض أي فرطة فلا تضيحوها بلين سانك فرطة يويه وحد تمو دايتال تمو ليميتي حدودا أي دايتال فلا تعتدوها بلين جيكي ليميت يويه وحرم تمو أرامل أشياء يف فلا تنتهكوها بلين خوتي يف يويه وسكت تمو نوبي عن أشياء وليس أي يف رحمة ngir yërëm lakum ñeel leen min ghayri nisyan ci wil faté fala tabhasu bu leen gëstu anha walis yëf yooyee hadithun hasan rawahu ad-Daraqutni fi sunani wa ghayru ku ñu dakantale Abu Tha'laba mu tuddu Jurso mu bunu Nashir moone yonent bi dane woon yàlla day amna ay farata yu mu farataal da ngeen ko sàmm takkoo ko di ko def am na yu mu araamal te wóoral araamal ka da ngeen moytu yooyee mu araamal am na itam ay yamuwaay yu mu sàkk yoo xam ne dane bu kenn weesu yamuwaay yooyu nag moom daa yaatu ndax bu dee ci la mu digle sax lu ca nekk da koo sàkkal ab yamukaay dal na julli sax xam ne moo jiitu ci yépp gannaaw gëm yàlla sax julli juróom ak yépp da leen a sàkkal ay yemukaay mu ne nag leen lu ne yemukaay yi ci yoon rëdd bu leen ko jéem a weesu am nag ay mbir yoo xam ne yàlla waxu ca dara te fàtte taxut ndax yàlla moom laa yadillu rabbi wala yansa yàlla du fàtte dafa namm ci yéen yërmaande tax mbir yooyee waxu ca dara lépp loo xam nag yàlla waxu ca dara dañuy wax ne lay cosaan ci mbir yi mooy ak dagan li rek gisuñu ca tegtalu sib mbaa araam dañuy jàpp ne lu dagan la dara nekku ca ndax bu ca sib nekkoon mbaa araam yàlla leeralal nu ko ba tey it mënees na ne lépp loo xam ne lu am njariñ la gisuñ ca lor te gisuñ ca benn yax dañuy jàpp ne lu dagan la luy sañ a jariñoo la loo xam ne itam dañ caa gis nag lor ñu jàpp ne lu yoon bañ la jottal jàpp ne daal lay cosaan ci xeeti njariñ yi moo di ak dagan lay cosaan ci xeeti yi am lor moo di ak war a wattandiku alxadiisu alxaadi wa talaatoon